dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaak ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xàq ci koor gi di leen baalu xàq di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala moom musal ci mbas mi nga xamante ni si yegsi na fi képp koo xamante ni si mi ngi dégg sunu kàddu di ñaan tamit mu jëlee ko fi ba ñëpp mën a delluwaat ci seeni activité kon mbokk yi nan ka daan defee rek fas yéene dikkaat ak yéen ci naafile koor gi ak nen kay defee avant ñuy dugg nag comme ni leen ko baaxoo fàttale rek di leen fàttali naafile bokkut ak jullik farata naafile moom boo koy julli bu doon téeméer rakka sax par ñaar nga koy julli ba keroog muy jeex bu dee jullik farata moom bu dee ñeent yëpp ngay julli doog a sëlmal bu dee ñett yëpp ngay julli doog a sëlmal bu dee ñaar yëpp ngay julli doog a sëlmal waaye jullik naafile bu dee ñaar yëpp ngay julli doog a sëlmal moom daal par ñaar lay doon ba keroog lim ba nga ciy def mu mat nga teg ci sa safa ak wiitar kon mbokk yi dañuy dugg ak yéen ci naafile gi rek ci tënk naka lan koy defee ak boo ko defee ba pare njariñ yi nga xamante ne si moo ci nekk tey nag ñoo ngi ci ñaar fukkeel bi fan ak ñi ngi ci ñaar fukkeel bi fan war a naafile ñaar fukkeel bi guddi ak benn ñi ngi ci 20e jour war a naafile 21e nuit di ramadan waaw kon dañuy indi naafile gi naka lañ koy defee buñ pare jukki njariñ yi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci biir naafile gi kon guddik ñaar fukkeel bi ak benn ku ci julli ñeenti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon qul huwa allahu ahad ñaar fukki yoon kon jullik tey gi ñeenti rakka moom lay doon mooy 4 rakka bu ci nekk fatiha benn yoon suratul ixlaas muy qul huwa allahu ahad ba saar wa jeex ñaar fukki yoon muy 20 fois képp koo xamante ne si nag def na naafile gi comme nii ñu ko waxee ci bis bi ñu ko waxee ci guddi gi nga xamante ne ci lañ ko war a defee mel na ni ku moom àdduna jépp ak li ci biiram mel na ni ku moom àdduna lépp ak li ci biiram dundalee ko ci yoonu yàlla nga xamante ni si ba mu ko moomee ginnaaw ba mu ko moomee lépp da ko dundalee ci yoonu yàlla mel na ni ku jàng tawreet ak injil ak zabuur ak furxaan ku nekk xam na ni téere yooyu yëpp ay téere asamaan la yoo xamante ni si yàlla subhanahu wa taala moo leen wàcce alxuraan ñëw tënkaat lépp muy furxaan bi mu la mujjee limal waaye naafile gi ku ko def mel na ni ku jàng téere yooyu yëpp te buy génn alduna mooy buy faatu dana mel ni bis ba mu juddoo ci ñàkk bàkkaar nee na képp koo xam ne def na naafile gi bu dee génn àdduna dana set si bàkkaar ba mel ne bis ba nga xamante ne si la juddoon ku ne xam ne nit ki wuy judd day set wecc du indaale bàkkaar du indaale dara lu ñaaw ginnaaw bi nag la lépp di dikk si moom kon mbokk yi lii moo nekkoon naafileeg tey gi ak njariñ yi nga xamante ne si am na ko nekk lu gàtt ba pare bari njariñ lool di soññi rek ñëpp rek comme nen ko daan defee ñu ci farlu di ko def ngir ay njariñ yu baree ngi ci ku ko mën a ànd ak sa njaboot ngeen ànd ko bu mënul nekk nga jéem kaa def tey itam di partager vidéo yi ba ñëpp
di ci mën a jariñu di ko mën a def. kon mbokk yi fii la ñu wàccee suñ kàddu di leen jox dig daje beneen incha allah di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sur VVTV lu yomb la ginnaaw bi nga recherché ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonné après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a